novembre 1902. ne sëmm taxaw maam Saliou Fall rek Cheikh Ibrahima Fall la jëkk a yëgle sëñ bi ñëw ma jekki-jekki naa doom xoolal leen ba xam sëñ Bamba daa ñëw mag ñi dugg ci waax bi xool laaj renseignement ñu ne bato bii taxaw de bagage la sa waaye indaale na sëñ Tuubaa mu ne doom looloo mën a am bi sama tànk yi jaxasoo laa xam ne sëñ Bamba nga ci kaw suuf si wax loolu maam Saliou Fall rek Cheikh Ibrahima daanaka ku dul sëñ Bamba mënoo jaxase sama tànk yi bi mu jaxasoo rek laa xam ne sëñ Bamba nga maam Saliou Fall ak Cheikh Ibrahima rakam la ñoo bokk lépp Allahu akbar bato bi ne sëpp mu mag ñi jàkkaarloog moom seen put yi wow koŋ mënuñoo toog mënuñoo taxaw di tàqamti ko nan la ñëwee wan melo la dikki lana war a manqué ci cëram ndax mi ngi dund mu ndax dëgg la bato bi ne sëmm rek ab diir ñu ne kaccet capitaine bi dox ba xaajal na uyee Cheikh Anta ñu ne Cheikh Anta wuyul sëñ bi mu jóg tànk yi luf mu raab escalier yi yéeg yam ci sëñ mu ne ko xineet mu ne ko Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko dem naa ba ñëw Cheikh leewel ma wey yi maam Cheikh mënta leewi wey yi di duufi xéewal mënta leewi wey sëñ bi nag xéewal yi muy sotti sëñ bi ne ko Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko yàlla ñibbi si 1902 11 novembre ci pooru Dakar bato bi costé 16 heures la yónni benn tubaab ñi ko doon tere léegi lay yónni moo ñëw ni ana Cheikh Anta Sidi Gaawaan borom Daaru Salaam maam Cheikh Anta ni ko maa ngi mu ni kaay wuyu Sëriñ Bamba maam Cheikh Anta def ñaadam dugg ci biir bato bi fekk bàyyi sëñ Saliou toog féete penk mbaxanem turu cara la sol mu ngi bokk kaamilu alquranul karim ak fulkul maskuur di jëm ju tuuti niru sëñ Abdul Xaadir rafet ba mel ni sëñ Basiiru leer gi nes des ni ndoog sëñ Ibrahima Mbacke ñuulaayu sëñ Ibrahima Mbacke bala yor baatinub sëñ Baara tuñ ji daaj ji ba xonq di niru sëñ Modou Moustapha ak sëñ Murtada réyug wilaaya di niru sëñ Fallou Awa Bousso nee na ma fekk ko ci bato bi raam jox ko loxo mu ni ma Seex namoon naa leen Seex mu ni ko Mbàkke mu ni ko kaay leel ma wey Seex kaay nga wàññil ma kawar ki jox ko saako Seex seen waa ji dem na ba ñëw waaye rusul ku jaar ci ay jéegoom xoolaat fi mu jaaroon benn archive du andi lu saalikoo seen waa ji wala lu ko juumloo musuma jaawale yàlla sama borom jaamu naa ko lu ko kenn mës ta jaamu tagg naa ko ci géej gi lu ko kenn mës ta tagg tubaab bi wan naa leen loo xam ne ba àddunay tukki tubaab bi di ko nettali Seex mu ni ko Mbàkke mu ni ko ba àddunay tukki tubaab bi du nettali fi ma jaar ak moom Cheikh Anta dañ ñu woon du fi amee fii lay amee yëkkati naa islam waat naa wàcc naa wàccaaleel képp ku ma yaakaar tey ak ëllëg 1902 la fukki fan ak juróom ci baraxlu Sambaan ci la dem Ndar yónni Cheikh Issa Dieng mu wol ko Cerno borom bayteeg maqama bàyyi Cheikh Awa Balla ak Modou Awa Balla Zubairu Meqdal moom la ma Daaru Muxti di màggal jóge fi umi ji koor Louga kër sëñ Cheikh